tey li waral ndaje mi dañoo gis ni dañoo defal loo xamante ni man luñ ko suñu bopp ku xam Aliya xamoon ko ci jafe-jafe yi ndox ku xam Aliya xamoon ko ci manquement ndox tey nag bi loolu lépp réglé woo ba ñuy sant yàlla bu baax sant sëriñ bi kon jaadu na ku la defal lu baax bu ñëpp teewee nga wax ko tey dañ fay ñëw en tant que politicien waaye dañ fay ñëw en tant que nit koo xamante ni dafa dëkk ci gox bi doon dund jafe-jafey ndox comme ni ko ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci àll di dundee. kon bu fekkee ne waa koñ bi gis nañ am nañ satisfaction ci quartier bi Alieu bépp ci 5 ans yëpp ñu am problème mu ndox ñu am satisfaction ci jéego yi nga xam ne moom la nouveau régime te président Diomaye jiite ko ànd premier ministre président Ousmane Sonko tax ñoom ñu bëgg wane seen mbégte ak seen reconnaissance ci li nga xam ne moom lañ leen defal ñooy dañuy organiser conférence de presse buñ ñu woowee ñun dinañ sawar ñëw fi en tant que leader mais en tant que ñi nga xam ne ay citoyens yu dëkk Touba nga xam ne problème bu ñëpp la woon même boo dëkkee koñ boo xam am nga ndox dégg beneen quartier bu amul ndox dalay metti ndax ñun ñëpp ay taal bi lañ ci dëkk bi lañ dëkk kon loolu teewaay boobu lañ fi teewee. xam nga président Bassirou Diomaye Faye dafa ñëw Touba barki Demba Ndiaye visitam bi mu njëkk a def Touba la ko defee bi mu ñëwee dafa toog ak sëriñ bi ni ko ñaari ndox yi nga xamante ni bii jafe-jafe la si Touba dinaa ci taxaw ba boobu réglé wu. bu ñu nekkee ñun ay première personne yi nga xamante ni bii taxaw na sunu ndox mi mu réglé wu ñun war nañ ko jaajëfal sant ko gërëm ko ci li nga xamante ni moom la ñu defal. ñu sant nag bu baax a baax kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci parti bi ànd ak ñun liggéey bi dooleel ñu jàppale ñu ndax. wax dëgg yàlla ba ñuy campagne dañu doon campagne bis bu ngeen ñu falee dinañu régler ndox mi ñun waa Alieu loolu lañ doon campagne Cheikh Ndiaye ak ñu mu àndaloon ñëpp loolu lañ doon wax tey bi ñu falee ñu régler ndox mi kon jaadu nañu sant ñi nga xamante ni ñoo tax bañ man loolu muy président Ousmane Sonko mi nga xamante ni moo tànn président Bassirou Diomaye Faye ak ministre bi nga xamante ni moo yor wàllum ndox mi muy Cheikh Tidiane Youm ministre de l'Hydraulique. groupe bi ko alimenté te groupe bi dañ ne 4 heures de temps rek lay alimenté toogaat 4 heures de temps ndax gasoil bi dëgg-dëgg xam naa ni mu war a doy ko loolu nag dañ ci interpellé ñi nga xam ne ñoom ñooy waa OFOR ak Maawu Rahmati waaye ci ñi ci gën a interpellé nag mooy Sénélec def naa ministre bi mu ñëw ñu àndoon ak moom mu doon def visite bi dañ ko xamaloon ne ko forage yi leen rek moo tee mu dox mooy lu jëm ci wàllu électricité mooy courant. biñ ko waxee nag population bi ñàkk mën a xaar moo tax ñu indi groupe bi mais groupe bi dëgg li tax forage bi capacité bi mu am mën koo jox nit ñi mën cee jariñu loolu courant bi moo koy war. waa Alieu yëpp ñu ngi ni taxaw am na ñoo xamante ni bi am nañ 5 ans amuñu ndox am na ñoo xam ne am nañu 4 ans amuñu ndox am na ñoo xam ne am nañ ay doom ba doom yooyu am rek mosuñoo fekkee fu seen rëbino xellee kon loolu bu amee tey dañu naan jaajëf président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye. ñu gën a bàyyi xel ne Alieu am na ndox. Baxlaat am na ndox waaye ba léegi Touba am na quartier yoo xam ne dañoo manqué ndox ba léegi ñu gën cee farlu ak it li tax am na foo xam ne du problème mu forage bu paan mais comme li ñuy wax fuite dafa am foo xam ne dafa am fuite ndax fu mel ni xayra 2 ba léegi ñu ngi jàmbat ñoom 2 ans indi 3 ans ñoom te amuñu ndox te ñu ngi ci biir dëkk bi fuite yooyu nag war nañ ci mën a taxaw régler ko ak feneen ci biir Touba. am nañ ni groupe bi day consommer gasoil bu bari moo tax ñu koy taal di ko fay. bu ñu ñamee tuuti xaar tuuti ba ci kanam ñu mën a ñamaat loolu nag ministre bi def na li ko war kon ñi nga xamante ni ñoom la jox dogal yi nañ ko jéem a jëmmal dogal yooyu nga xamante ni bi ministre ba def na ko ba population wu Alieu ak li ko wër ma am ndox moo xamante ni bi dina doy. yëkkateel mooy Touba bépp quartier bu nekk Touba am ndox bépp quartier bu nekk Touba tamit tàggoo ak inondation bépp ndaw lu dëkk Touba am liggéey loolu moom dafa bokk suñu bëgg-bëgg te jàpp naa ne régime bi nañ jàppale incha allah. Dakar laa jógee toxu si fii mais avant may jógee Dakar toxu si fii xam naa war naa mat 10 ans may ñëw di saytu sama kër mosuma fi gis ndox dañ doon jënd ay ndox ay bidon di jënd ay bërigoy ndox ba nii ma ñibbisee Touba heure bii daaw laa ñibbisi fii ci sama kër ma ñëw suñ borom dogal. ci kattanam ak yërmandeem ak borom dëkk bi président Diomaye Faye yéeg premier ministre Ousmane Sonko ak éléments yi topp si moom ak premier ministre bi nga xam ne moo yor wàllu ndox mi ñu taxaw tey. ba te màggal ndox la àndal ku nekk xam na ne màggal ndox la ndax gan ñi ak li ñuy liggéey yëpp ndox a koy def kon Touba gi warta ñàkk ndox te sëriñ bi taxaw na si macha allah ku toog nanguwoo sax murid yi def ci seen ñaq
kon nag danoo ñaan di ñaan ci yàlla ak yonent ba ak Serigne Touba képp ku fi toog ci jataay bi toogal fi askan wi di président Diomaye Faye ñu ngi lay tàllal suñu loxo di la ñaanal yàlla nag di la sant di la gërëm. di wax ne président Diomaye Faye suñ cant gi ñu koy sant am na ab tàmbali mais amul fu mu yem ndax xëy 4 heures du matin 3 heures du matin teg sa ay mbaam say saret di utu ndox metti na war a xëy defaral sa ay doom ndékki taloo ko ndax ndox war a xëy dem marché mënoo ko ndax ndox jënd nañ fi bërigo 100 francs jënd nañ fi bërigo fanweer jënd nañ fi bërigo 4 téeméer boole ko ak suñu liggéey kon ku dikk tey ba fanqal ñu loolu mënuñu lul di ko sant di ko gërëm. Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne koroog bi ñu soxlaa ab forage moom moo jël pàkkam boo xam ne mënoon na caa def lu ne mu dagg ko joxe ko ñu def ci forage di sant nag waa Alieu gii gépp ndax wax dëgg yàlla bin manqué ndox ñun ñii li tax ñu gënoon a walanteeru pour jàpp ci ba ndox mi ñëw ñu di ci sonn guddi ak sonn bëccëg suñ jigéen ñi da nga daan tëdd ba 3 heures ci guddi boo déggee lu yëngu boo génnee jigéen ju yor ay biron di roote lay doon ak gone yu ndaw yi loolu gën ñoo ñeewantu ba tax muy guddi muy bëccëg heure bu ne ñuy jot sëñ Cheikh Thioro di ko jàmbat sëñ Cheikh mosuñu koo woo wax benn yitte bu léegi ñu lay gën a soññ rek ñu gën ñoo jàppale poste bi ñëw ndax bu poste bi ñëwee forage bi tàkk li mu war a tàkk kon ndox mi fi mu war a àgg dina fa àgg kon jàmbat boobu dina saafaru kon sëñ Cheikh ñoo lay gën a dénkaat Alieu jigéen ñi amuñu liggéey ñii ci dàgga yi la ñuy dem ñii ñu ngi ci marché yi ñi ngi def li ci ñu jàmbaare lan ñoo xam ne si liggéey rek moo leen ñor kon sëñ Cheikh maa ngi lay gën a dénkaat jigéenu Alieu nga gën leen a jàppale ci ay financement gën leen a jàppale ñu am liggéey ndax yow luñ la wax nag jàllale nga ko Mbàkke Bàlla kon ñoo ngi la ci sant bu baax a baax di la ci gërëm waaye daal maa ngi gën a di la soññ nga gën a teg sa bët ci Alieu ndax ñun amuñu lu dul Alieu kon sëñ Cheikh ñun duñ la woo mukk wax la suñ yitey bopp waaye yitey Alieu rek lan lay wax ñoo ngi ciy gën a sant nag di wax ministre bi yor wàllu ndox bi maa ngi koy lancé bépp ministre boo xam ne si Ousmane Sonko jox na ko lii rek nan xool Cheikh Tidiane Dièye bi ndax wax dëgg yàlla lim diggante woon ak askan wi mi ngi ci ca xam naa ne du ci delluwaat ginnaaw képp ku ñu jox mission rek na nga xool Cheikh Tidiane Dièye def li mu war a def ñoo ngi sant bu baax nag di gërëm ñëpp ñu fi teew. ndax ku doon ñaan buñ la may dikk ni damay sant te gi damaa bëgg li may sant ngeen teewee ko loolu kon ñu ngi leen ci gën a jaajëfal te xam ni seen message àgg na ndax li ñu wax fii incha allah Serigne Cheikh Thioro dégg na ko te incha allah li nga xamante ni premier ministre Ousmane Sonko moom la ci am dégg na ko président Bassirou Diomaye Faye dégg na ko Cheikh Tidiane Dièye ministère bi nga xamante ni moo gàlloo lii dégg na ko mu am ci taxawaay bu rafet nag ndax bi mu fi ñëwee keroog ñu ànd ca bis ba ca saasa rek bi mu fi nekkee mi ngi daal di commencé ab liggéeyam muy li nga xamante ni si groupe yi ndax ndox mënut a ñàkk li tax ñu def première pas bi ndax mënuñoo xaar ay courant moo tax ñu indi woon groupe bi waaye bu dee comme liñ fi demandé ci wàllu courant bi loolu yaakaar naa leemu daal di saafaraw en tout cas Serigne Cheikh Thioro daal nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm te di la xamal ni fii Alieu nee na lépp luy seen njàmbat ci Alieu nee na nañ ko àgg ki nga xamante ni si moo leen fi représenté muy Cheikh Ndiaye ndax mati na ko sëkk lépp lu ngeen ko wax dana incha allah li ñu waxante woon nag waa Alieu gii bi ñuy campagne incha allah loolu danañ fas yéene matal lépp luy njàmbatu ñu àggale ko fañ ko war a àggale ba lépp saafara